génne ko mu may la jël ci boobu melo moo gën a yomb gën a tegu ci xel nga dem ca désert ba tawut ngelawut ay xeer dong ne fa ak suuf ngay tàllal sa yàlla xanaa yàlla du taw jën bu doon taw jën lu mu ciy defante géej ak mbaal kon kañ fépp a yem su ko defee cohérence boobu na nga booy jàng yàlla na nga xam ne yàlla il est cohérent bul ne yàlla mën na lépp ba nga dem ca désert ba tàllal fa sa loxo naa ko yàlla may ma jën non seulement yàlla du la may jën waaye boo moytuwul sax dina la mere ba ay xeer la fay taw su ko defee makaarimal axlaaq kon ginnaaw yàlla lu mu la bëggal day créer le cadre favorable ngir loola nga am ko moo tax yàlla créer l'islam nekk benn religion di rappel di lol bi doomi aadama bàyyi ko ci son état initial te mooy ba yàlla bindee doomi aadama mook Awa tàbbal leen àjjana ñun ñëpp ñu ngi woon àjjana ci biir aadama ak Awa ñun ñëpp nous étions des créatures en potentialité booba lañ am en potentialité léegi nag pour ñu am en réalisation asbaab yi koy waral mooy cause yi yàlla nga ko jaarale ci Aadama ak Awa def fa ab tere mu wàcce leen àddina ba mu leen di wàcce àddina it waxul yow Aadama ihbit mooy wàccal waxul Aadama itam ak Awa muy couple boobu waxu leen ihbita mooy wàcc leen yéen ñaar déedéet nan la waxe ihbitoo minha jami'an wàcc leen yéen ñëpp yéen mboole seen foofa ngay xamee ne kon nous existions en potentialité bi mu ne ihbitoo nag ñu wàcc nag foofu la concept procréation xewe ndax déjà ne woon naa la ay créature la ñu woon ba noppi kon jaaroon nañ ñun ci création ba noppi dégg nga li ma wax léegi création comme am na ci cadre causalité mooy la loi de cause à effet ihbitoo kon procréation lay doon loolu moo indi góor ak jigéen di sëy ñuy jur doom mais ki ñuy jur roogi amal na bu yàgg ba aadama yi nekk àjjana ñun fa lañ nekkoon ba aadama yi wàcc àjjana di ñëw àddina ci leen ànd nin dugalante woon rek noonu la ñuy séyee ñuy génn de génération en génération ba tey jii créé waatuñ fi benn nit bu bees yàlla ba mu créé ba léegi créé waatul benn nit bu bees ñam créé woon ba léegi ñooy jurante ba keroog mu koy soob benn yoon la ko def amut bum ci dolli amut bum ci wàññi comme dañoo nekkoon ci beneen jamono nag muy àjjana ñu indiwaat ñu ci beneen jamono muy àddina te la ñu jëlee fële am sabab li ñu indi fii itam doon punition waaye punition bi itam doon am na objectif ndax nit boo ko dee punir da nga koy def d'une manière dissuasive mooy ngir ku ko gisati du defati lam defoon waaye moom ñu ko defoon it buñ ko bàyyee du ko defaat dissuasion la jële woon sunu maam àjjana te mooy bàyyi def lum tere loola la ñuy bañ ku ko defaat fii mais loolu pour mu mën a am comme ñaari cadre yu bokkul woon la yàlla daal di ciy def benn lien de souvenir muy rappel mooy lu lay fàttalikuloo
parce que la daloon ba lii dal la boo ko fàttee bu la dalaatee du fot waaye bu fekkee ne nag benn lien de souvenir am na fi bu boobaa nag boo ko defaatee tey lay doon moo tax la xewoon àjjana bi ñu ñëwee àddina itam li muy yàgg-yàgg yàlla wut na ay lien yu nu koy fàttaliku loo lien yooyu nag mooy l'islam jëpp ay souvenir rek la alxuraan jëpp zikru la tudd mooy ak fàttaliku alxuraan jëpp ay impératif la muy wa is fàttaliku waskur yooyu yëpp ay fàttali la su ko defee doomu aadama bi moo war a am conscience ci boppam di xam ne lu mu mën a def di fàttaliku boppam moo ci gën di fàttaliku sa bopp. am na ñuy dund ci àddina bi c'est des êtres errants ñu ngi ci mbedd mi ñu ngi ci taabal ji ñu ngi yor big ñu ngi seex big bi di ko mat xam nga ñoo ngi wokkutu ñoo ngi bind lu leen ñorut ñoo ngi dessiner ñoo ngi yàq ab feuille ñoo ngi sànni aw xeer c'est des réactions instinctives nekkuñu ay réactions conscientes pourquoi parce que moom dafa fàttalikuwul boppam dafa réer même boo ko woo boo doon wax ak moom sax day dellusiwaat sa waay xanaa nekkoo fi woon mu ne ah man daal demoon naa mooy sama jëmba ngi woon fii mais sama xale ngi woon feneen loolu la xam waaye amaana xolam it ma nga woon feneen da ngay xool nag jenn jëm ñetti parti xel xol ak yaram wi ne fii xel maa ngay taxawalu ji Amérique waaye xol baa nga France waaw kooku nan lay mën a amee njariñ ñetti énergie yi ko composé nga xam ne buñ dajewut moom amut dañoo xàjjalikoo ci xàjjalikoo lan dëkk chaque jour xelam a nga ci benn béréb xolam a nga ci benn béréb dëkk fa te yaramam a ngi emprisonné wu fii mu ne te li ëpp ci àddina bi nit ñi ma lay wax lii moo leen dal lan la nit di sàggane ba lii dal ko loolu mooy dafa am ay dispositif yuy war a nekk ci nit te yooyu absenté yooyu dispositif mooy lan mooy makaarimal axlaaq mooy l'islam jëpp li ko tax a jóg mooy instaurer makaarimal axlaaq ci nit doomi aadama moo tax lu garaaw la makaarimal axlaaq bu ko benn nit amee poids boobu nit ki am boo dajale woon malaaka yépp teg leen ci benn balance jël yeneen nit ñépp teg ca jël ki yor makaarimal axlaaq teg ko ci beneen palaatu balance bi ki yor makaarimal axlaaq boo ko ci tegee dell jëf waaye tool di ko def te loolu du samay wax yàlla la wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifata yàlla moo xëy benn bis rek ne malaaka yi aadama mii ma bindande seen kanam nga xam ne njaalbeenu aadama ñëpp a ko fekke statut rek la woon statut ndax ban lañ ko defare wutal ko forme wala ma sawaytuhu bi mu ko wutalee forme rek ban rek lan moo ko def nit wa nafaxtu fiihi min ruuhi moo insufflé ci moom benn dogit bu bàyyikoo ci sama ruu bi ma ko ci tàbbalee rek la doomu aadama doon nit valeuru sama dogitu ruu boobu nga xam ne moom laa leen bëgg a jàngal man yàlla moo tax ma ne leen sujjootal leen ko ndax sama jëmm ji ngeen di sujjootal dans son état absolu
moog sama dogit wii ñoo yem sama lépp ak sama lenn yem loolu yàlla bëgg a jàngale sama lépp muy son être absolu ak sama lenn benn la kon li ngeen doon defal sama lépp bi ma ci dogee dara bi ma ko tàbbal dem leen defal ko us judooli aadama loolu lay firi sujjóotaluñu ban bi ruuwug yàlla gi ci rax la ñuy sujjóotal wa nafaxtu fiihi min ruuhi foofee malaaka yi lu ñu wax yàlla malaaka yi dañoo bëgg yàlla te am capacité ñoom luy bëgg a ñëw xam nañ liir nañ aadama gis ci moom lii di xew léegi moo tax yàlla moo garaaw la malaaka yi wax lépp dëgg la atajalu fiha man yufsidu fiha yow yàlla àddina mii da nga koy bind ak yi nga fa def denc ko fa ci yu riche bàyyi fa ngelaw loo xam ne brise la bàyyi fa ngelaw loo xam ne day wowal lu tooy bàyyi fa ngelaw loo xam ne di wax limu ngelaw yi bàyyi fa ndox moo xam ne day saf xorom ami jën bàyyi fa ndox mu lewet mu neex moo xam ne boo koy naan doo doyal bàyyi fa lem li am àddina yëpp ñu di ko lim yow béréb bu mel noonu nga denc fa yi gën a garaaw ci yi nga xam da nga fay jël koy kii nga xam ne man yuf su di fee bu demee au lieu mu defar fa day yàq da ngeen déglu bu baax de xool leen ma man mi di wax bu leen perdre seen temps ji di xool leeri xew loolu ba tey rek ci concentration bi ma leen doon wax ci la bokk nit du doon koo xam ne lu xew rek détourner attention da ngeen di ànd ak tamkiin ak dal li gën a am solo ñu koy wax ci yow xoolal foofu yow bu leen ci benn baat la ci donc bu nuy waxtaan ci loo xam ne gis nga sax Darwin njëkk yooyu di xew phénomène explosion boobu ñuy wax la boule de gomme nga xam ne Darwin defe na ne àddina foofu la sosoo ba mën ko tuddi sax l'origine des espèces te loola benn étape transitoire la ci li Darwin bëgg a wax ndax yooyu explosé ay matière la kon kañ yëf yi tàmbalewul foofa loolu explosé lu ko fa indi woon boobu explosé foofu rek la Darwin ñàkke xel ak neen explosé wul ay yu aman moo explosé kon kañ espèces yi tàmbalewul foofa espèces yaa nga tàmbalee fa la fa indi loolu explosé te loola phénomène la bu Cheikh Ahmadou Bamba expliqué boo déggee Cheikh Ibra Fall di wax ne adoom asamaan ak suuf dañoo taqaloo woon dal ne ba yàlla taqaleegul asamaan ak suuf sama ruug yi ak su ruug Sëñ Bamba dafa taqaloo nee na keroog ba yàlla taqale asamaan ak suuf la sama ruug yi taqaliko ruug Sëñ Bamba di asamaan may suuf alxuraan wax ko ne awalam yara lazina kafaru anna samawati wal arda kaanata ratqan mooy taqaloo fa fataxnaahumaa ma taqale leen kon kañ la taqaloo woon kañ c'est pas l'origine des espèces loola kañ moo jiitu espèces yi la jiitu kañ mooy origine Darwin dafa juum nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba loolu rek tàqalikoo googu muy wax ne asamaan ak suuf tàqalikoo ko daf ko def une datation événementielle mooy bu lay jàngalati lépp lu méngoog loola ba muy xew loola la koy tuddee moom moo tax muy tuddee yàlla faatixi ratqi ci tàqale la taqaloo woon waaye loola benn yoon la ko def loolu moo lay xamal ne dat la faatixi ratqi yàlla benn yoon rek la doon faatixi ratqi
ndax benn yoon rek la agir ci sens boobu. moo tax Sëñ Tuubaa bu koy tudd yemul ci tudd yàlla day fàttali xew-xew ba. moo tax la mu lay bëgg a wax da lay bëgg a wax ne ca xew-xew ba nga koy jànge moo tax loolu Cheikh Ibra Fall wax Sëñ Tuubaa ko njëkk a wax xalin sarafat haaji ila faati xiraqi man Sëñ Tuubaa maa ngi jëmale samay soxla sama lépp jëme ko ci faati xiraqi ki créé woon l'explosion de la boule de gomme. ñu ne ko loolu lu mu lay fàttali lu mu dayeel ci yow ba ngay tudd tur woowu mu ne wa inni lawoo abdul wali jaade bi ifki ba yàlla tàqale asamaan ak suuf fekk na ma di jaamu yàlla wali jaade bi ifki booba jaamu naa ko ba mu gërëm ma ba nungootul ma doonub jaam ma goreel ma nee na tàqali ko asamaan ak suuf mook sama affranchissement ñoo maas ba inni lawoo abdul wali jaade bi ifki xam nga kon yëf yi lu yàgg la yooyu yëpp nag ay yëf xewaat fi moo sax Sëñ Bàmba dafa yàgg Sëñ Tuubaa lu yàgg la bul ko jàppee rek Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Abibillahi mi juddoo Mbàkke Maam Mor Anta Sali jur ko Maam Jaara di yaayam Sëñ Tuubaa mag kooku moo ko mag kooku mooy son apparition dans la vie ci-bas waaye Sëñ Tuubaa kañ ba muy doon Xaadimu Rasuul te yow ma ëllëstu nga xam ne booba yaram amul ruu rek a am mu ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xaddimoo abdullahi nee na yow ma ëllëstu bi rabbikum la ma yonent bi tànn ne ma yaay doon xaddimu rasulullahi nee na yàlla nungul ko waaye nee na ba mu ko koy nungul fekk na ma yor beneen garaat man boo xam ne mooy ban mooy abdullahi kon j'étais un esclave, un serviteur affranchi bi ma yonent bi tànn may doon Xaadimu Rasuul fekkan na ma nekkan un serviteur de Dieu mais un serviteur affranchi xam nga kon yooye xew na ba noppi ba Aadama ak Awa ñëw àddina ba mu yàgg ba yonent yàlla Iisaa ñëw fi ñu tàmbali datation bi xew ba 1852 ans après Cheikh Ahmadou Bamba soog a fekk kooku ñëw Abdoulaye ki ñëw Ahmadou ibnu Muhammad ibnu Abdoulaye avant muy doon loolu doonoon na Abdoulaye doon Xaadimu Rasuulullaah doomu aadama moomu malaaka yi xool ko ba jugé ko ba ne day yàq di tuur deret dama leen di laaj doomu aadama yi li leen malaaka yi jéeñoon ñaawu ko ci ñoom njort am na wala amul te pourtant loolu malaaka yi xool ba wax ko te ñëpp xam nañ ne wax na dëgg terewul bin ko waxee sunu borom jël benn lay bu diis gàll ko ca ne leen ahlamu maa laa taxlamuuna xam naa lu ngeen xamut léegi nan leeral li doomi aadama yi tuur tiir li malaaka yi jéeñoon aadama ba xam am na wala amul ci la ñuy xamee valeur li yàlla gàll ci seen i wax ahlamu maa laa taxlamuuna xam naa lu ngeen xamut yooyu bala ñoo xam valeur am dañuy topp waxi malaaka yi ba xam am na wala amul doomi aadama demul ba créer des armes d'autodestruction massive autodestruction luy faagaagal xeet wi Hiroshima américains yi sànniwuñ fa bombe boo xam ne ku nekk gis na lim def le grain de vie li nga xam ne mooy njiyeefu dund bombe boobu moom lay rey fuñ ko dóor foofu du amati dund lu fa neen ci dund rek day yàqu naka sax ginnaaw loola delluwuñu ginnaaw bombe yi ñu defare gën a garaaw science bi daa gën a évoluer kon kañ doomi aadama li ko malaaka waxoon ne day yàq dëgg la day tuur deret mais tuur deret day gën a garaaw
les armes biologiques arme boo xam ne buñ ko sànniwoon fii ay gaz ak ay microbe lay sànni muy rey nit ñi di leen feebarloo di leen yóbbu ci état wu toroxte boo xam ne benn doomi aadama wërta yéene moromam loolu dal am na wala amul bombardé wuñ fii Irak nga xam ne fi mu ne ma nga mel ni sawara bis bu ne ñu tàggee fa juróom fukki nit ana Libye nun ko def bombardé wuñ ko ana réew ñi ngeen di gis yëpp Mali ku leen koy wax yéen a ngi ci télévision bi bis bu ne lan la télévision bi jaay nit ñi nga xam ne dañ leen a rey ci ay xeex Syrie télévision amul lenn lu mën a nettali lu dul ay cadavre yoo xam ne ay doomi aadama rek ñooy xat-xatloo ci kaw suuf di jaayante doole di jël xam-xam bu war na am njariñ def ko xam-xam buy lore di ci rey ay doomi aadama kon kañ li malaaka yi waxoon dëgg la a'lamu maa laa ta'lamuun ji yàlla waxoon nag nga xam ne malaaka yi li ñuy wax te mu dëggoo nii ma koy nettilee ampleur dëggu gi dayoo bon gi li muy rëy yàlla néewale na ko doole benn baat a'lamu maa laa ta'lamuun moo loola yàlla laqoon moom xam ko te kenn xamu ko ba néewal doole doye dal prévision malaaka yooyu te prévision bi ñun ñëpp ñu doon ci témoin xam na li malaaka yi waxoon dëgg la yàlla moom li mu wax lan la yooyu question moom ba te posé yàlla li mu waxoon ba loolu am doole ba doye dal comportement doomi aadama bi yii dox ba yegg tey fii nu yegg ñu xam ko rajo boo tijji télévision boo taal mu lay wan ni ñuy def doomi aadama yi ñu leen di bombarder ñuy dee comme ay weñ loolu li muy rëy yàlla ci benn mbir dong la compté woon moom ba ne loolu li muy rëy garaawatu ñu ne lan mu ne mooy lii ma xam te xamu leen ko ñu ne ko yàlla lan nga xam te xamuñu ko ba mu mën a doye dal lu garaaw lii muy Cheikh Ahmad Bamba a'lamu maa laa ta'lamuun xam naa lu ngeen xamul Cheikh Ahmad Bamba la yàlla dencoon ci kartam làq ko dugal ko ci biir lim fonk te mooy yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi bu ñu la ne woon tey lan la yonent bi am te yeneen yonent yi amuñu ko nga daal di defar benn bilan teg ko fii créer yonent bi benn compte mu am actif am passif nga ciy nettali ay mbiram créer yonent yàlla Insa compte bu ab compte mu am actif am passif nga def Moussa mën ngaa dem ba jeexal ko boo paree doo xam lu yonent bi gën a ñooy doo ko xam te moo leen gën kon lu mu leen gëne waay yooyu mooy question yi ma te posé lan la leen gëme mooy li yonent bi am te ñooñu amuñu ko loolu mooy lan mooy xaddimu rasul yonent yàlla Insa amul xaddimu rasul te ab yonent rasul la Ibrahima amul xaddimu rasul te ab rasul la Moussa amul xaddimu rasul ñoo ñëpp dund nañ ba fa seen air jeex kenn ñëwul fi ne may xaddimu rasulu Moussa ki mujj ci yonent yi bi mu jeexee ba ñu ne nekkatu fi lañ dem 1400 ans après am jëmm ju ñëw ne may xaddimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla moom kon kañ kooku rek la am te ñee amuñu ko poste xaddimu rasul muy poste de suppléance mooy koy continuer mbiram kuy wane ne mbir mi du jeex waaye relais la lan mooy relais mooy loo xam ne bu cycle bi bëgg a jeex day am fu mu dal boo xam ne day juraat beneen cycle bu bees loolu mooy relais nee na sama diggante yonent bi relais la mooy mbiram bu doxee ba yëg si ci man day bondewaat beesaat mel ni élan bu bees lañ ko joxaat te du néewaat doole mukk li fekk demuñu àjjana loolu mooy yonent mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa
moom la yàlla dencal yonent bi te yeneen yonent yi amuñu ko loolu tax mbirum yonent bi mën a wéy te mbirum yeneen yonent yi am fu mu yem li mu am te keneen amu ko loolu la leen gëne te mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa moomu nag lan moo ne ci moom ci biiram lu ci yàlla denc loo xam ne mboolem li malaaka yi prévoiroon mu toroxte doomi aadama sëñ Tuubaa denc na ci luy dindi toroxte loolu di may doomi aadama ndam lan moo ne ci sëñ Tuubaa te nekkul ci yeneen nit yàlla yi nekkul ci yonent yi newul ci keneen ba yàlla def ko muy secret yonent bi sa botte secret nga xam ne bu ëllëgee fu yeneen yonent yi yeman yonent bi day jàll foofu moom gën a bees gën a jàll te ci kan la koy defee mooy kii ko yàlla tànnal ne ko mooy sa Xaadimu Rasuul mooy sa secret mooy wéyale sa biir lan moo nekk ci sëñ Tuubaa li nekk ci sëñ Tuubaa mooy nammeelu yàlla sëñ Tuubaa bul ko firee dara lu dul iraadatu la ndax dara mënta jag ni sëñ Tuubaa jage te loola fekkut yàlla jublu ko ci lu waay baax ci góorlu boppam su ko nammeelu yàlla cautionné wut du mën a réussir ni sëñ Tuubaa réussir sëñ Tuubaa nammeelu yàlla moo cautionné mbiram ca baawan ba mu ko naree mooy nee naa la ba dara xewagut nettali naa la ko fii ba dara tàmbalee xew wax naa la présence am ba yow ba alastu yàlla bind ruu yi sëñ Tuubaa foofu wax naa la présence am ba nit ñëwee fii ci àddina mu tàmbalee liggéey li muy liggéey kon sëñ Tuubaa mësta ñàkk am day am ci ay forme yu bokkul bi mu am ci forme Abdoulaye benn xam-xam la mu am forme Xaadimu Rasuulullaahi beneen étape la mu amaat na ci forme Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Abibillahi loolu beneen étape la bu mu feeñee ci àddina tàmbali nag delluwaat xam nga cycle dem retour jóge na ci Abdoulaye ñëwaat ci Xaadimu Rasuulullaahi ñëw ci Ahmadu moomee nag mooy dem nag di wëri Xaadimu Rasuulullaahi loolu di ko xëcc ba mu yëg ne may Xaadimu Rasuulullaahi allamani rahmaanu fii safina bi annani Xaadimu zil madina loolu mooy découverte Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam ginnaaw bi mu jógee ci Abdoulaye jaar ci Xaadimu Rasuul soo doon Ahmadu moomu nag feeñ àddina di wër boppam ba gisaat boppam ci biir saxaaru gi jógee Ndar jëm Ndakaaru foofu yàlla xamal ko ne ko yaay Xaadimu Rasuul mu fàttali ko ne nomee woon nañ ma Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul moomee di wëraat boppam ba xam ne mooy Abdoulaye moo tax sëñ bi muy jënd wakaana akkan mu feeñal ci ay secret yu doy waar danaa ci ñëw ci kanam malaaka yi li ñuy garaaw ne yàlla atasalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuqaddisu lak lay yin jox yàlla muy lay cofeel weddi wuñ ko de dañ ko sopp bëgg ku ko jaamu yeeyale ko ak jaamu yeeyale ko ak njub moo tax ñu proposé ko seen bopp waaye weddi wuñu jëfam yàlla daal di leen teral noppal leen ne alamu maa laa ta'lamuun nekk ne loolee yàlla waxoon ne alamu maa laa ta'lamuun loola ndekete mooy Serigne Touba dégg nga sëñ Moussa Ka ci xasida gu mën a wa yaxluqu maa laa ta'lamuun mooy Serigne Touba maa laa ta'lamuun boobu lu ne ci sëñ Touba nag ba sëñ Touba projet yàlla bi ci kaw suuf aadama di vikkeeram ci kaw suuf yàlla cautionné ko jenn jëmm lan moo nekk ci sëñ Touba dinaa leen ci jox benn aperçu bu ndaw rek loo xam ne bëtama ko wan ñu soog a waxtaan ci baatin gis nga àddina fi mu toll ñi am ay arme yëpp di xeex di nangu alal yi ñi amul arme di leen rey
teraanga jiñ ciy jële yëpp ñoo ngi koy fowee ci fowukaay boo demee été centre yi gën a bari ay fowukaay lu mel ni Ibiza ci Espagne wala Palma de Mallorca wala Côte d'Azur ca France wala Costa Blanca wala Costa Azul ci Espagne wala nga dem Sicile ca Italie wala nga dem Sardaigne foofu nga xam ne ay plage la yu neex yu rafet te tàng mën nga ko topp di wër béréb yooyu yëpp plage yi day ànd ak discothèque yu sophistiqué yoo xam ne disque jockey yi pour nga xam ne adduna fi na am na disque jockey boo xam ne jet privé la am daanaka disque jockey yi gën a siiw Amérique am nañ seen jet privé mën naa jógee Amérique ñëw animé Ibiza 1 heure de temps ci guddi gi taalaat avion dellu Amérique nga xam ne kon tubaab yi li ñuy def lépp ñoom leen rek lañ ci jublu mooy po la malaaka yi waxoon rek attajulu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa moom lañ mujjee waaye moom lañ njëkkee dañuy tuur deret ngir fowe ko yaa ngi dégg man nag li ma seetlu mooy man côté yooyu yëpp wër naa ko daanaka fu ñuy été fu ne fa la murit yi bari parce que fa la ñuy jaayi été kon foofa la ñuy dëkk fa la daayira yi am te man daayira yi laay wër kon man loolu tax man may dem fa foofa loolu am ma daal di def benn réflexion ma gis ne bérébu fowukaay yooyu yëpp muy Ibiza nga xam ne discothèque yi gën a grave gën a sophistiqué fa la am Palma de Mallorca barab yu grave yooyu yëpp Barcelone boo fa demee à côté ay gars yu humble ay moodu clandestin amuñu këyit vulnérable jàpp leen yeewu leen yóbbu Sénégal lu yomb la amuñu fa ndey amuñu fa bàyyi waaye tiituñu jaaxlewuñu tant que ñu ngi fay daje benn yitte lañ bokk mooy daayira Sëñ Tuubaa buñ dee ñett am ko te daayira Sëñ Tuubaa benn activité rek la am mooy jàng alxuraan xasida togg café daayira bu ne moom dina def loolu ma recensé fowukaay gisuma benn fowukaay bopp ab daayira niwul ca wet ga mbaa ñaari daayira mbaa ñett ah wax yàlla waaw yow nga dégg ma ne waaw addina jëpp rek laa la wax foo dem ci addina rek daayira Sëñ Tuubaa ma defaat benn carte addina bi nag ma ne léegi fu ñuy fooyee dama koy def benn point bu ñuul fu ñuy jàngee xasida ak alxuraan daayira ne fa ma def ko jaune bi ma defee carte bi rek li ma jot a xam ci Europe rek jaune yi mel ni ay lampe yoo taal ba nëbbu ñuul yi laa la wax ma ne yàlla lii la doon wax ndeke da jëm ni Sëñ Tuubaa yi rek alxuraan nañ jëm tasaare foo dem ñu di ko fa jàng xasidaam yi juddoo ci béréb yi gën a tar ca Gabon ca lëndëm ga ak tartar yaa mitti ya mu fexe ba avorté wul sàmm ko ba yàlla sàmm ko ba mu dund ba yëkkatiku tasaare ko ci àddina bi fu ne mu dem fa nekk de xasida yi yàlla la Sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla ndax yàlla ni muy terale waayam ak jëfam yàlla rëbbeewul noonu am noonam te Sëñ Tuubaa occupé na àddina foo dem tey ab daayiram bu dee lëndi la ñuy daje warloo nañu benn kaamil wala ñaar wala ñett ça dépend ci mbooloom daayira ba ni mu toll waa léegi kon dew da ngay xool génneel sa bopp Sénégal nga dem rek Espagne yii daayira lundi la ñuy daje yii daayira samedi yii daayira dimanche
lundi ak samedi ak dimanche ñaata kaamil la ñuy wàcce Espagne te kenn bàyyiwu ci compte kenn bàyyiwu ci xel ñaata kaamil la ñuy wàcce Italie nga xam ne Italie gépp ay afisul xuraan a fa ne ñoom ndax Italie immigration waa daara yi ñoo fa dem Espagne nag am nañu renfort ndax ñi jaar ci gaal yi ñoo fa dem ñoom it ndax Espagne gis naa fa daayira yooyu daanaa fa dem duñ mën a wàcce benn kaamil benn waaye fay mën alxuraan ci semaine bi lay wàcce fanweeri isib bu bisu daayira bi ñu ñëw séddale fanweeri ñu yeggale bi gaal yi xewee nag moo tax lu ne am na lu bon am na lu baax li ñuy bonal gaal yi am na ñu ci dee mais dina ko jar ci ñoom parce que ñi dund li ñuy jariñ laa lay wax daayira yi ma xaman ñuy def xaajub kaamil kenn jàng ko bu ñu dajee jàng benn kaamil bi waa gaal yi demee gone xel koom yi wàcc fa daayira yooyu bu ma fa jaaraatee ñetti kaamil la ñuy jàngal ndax gone yi dem yëpp mokkal nañ alxuraan man ci xasida lu kenn xamul loola doon renfort affaire bay gën a dox kon yàlla sëñ Tuubaa la dencoon xam ne kenn rek laa yor koo xam ne li ngeen di wax li muy garaaw ci yàqi doomi aadama yeeg def lu bon ak tuur deret garaaw na ci yéen waaye cey waa ji ma yor su ma ko génnee ba mu génne lim yor voilà sëñ Tuubaa mooy alxuraan mooy ci yàlla waajaloon sëñ Tuubaa moomu nag nga xam ne kon nee naa la mooy ndàmbal yonent bi li yonent bi yor gëne ko ñëpp sëñ Tuubaa wax na ko de dane sëñ Mat Jaw Pax Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko war ngeen a sant seen borom sëñ Mouhamadou Mat Jaw Pax ne alhamdulilahi Mbàkke alhamdulilahi mu ne Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko sant leen seen borom mu ne ko alhamdulilahi Mbàkke jërëjëf Mbàkke yow mosoo denc dinu ko sant mosoo denc dinu ko defloo mosoo denc sant yàlla mosoo dem ci dinu sant loo yàlla moo tey lu waral nga di ko yeesal nii mu ne wax Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne sunu borom dama xamal ne tudd gën may tudd di leen tudd moom ngeen gën a ñëpp sëñ Mat Jaw Pax alhamdulilah Mbàkke ay Mbàkke xaw ma ne tudd nii la foore ay déglu leen sëñ Tuubaa mu ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne xanaa xamu ne Rasulullah moo gën ñu yàlla bind ñëpp moom kañ Mbàkke mu ne ko xamal ne aw xeetam a gën ci xeet yi itam ndax liñ ko tuddee xeetu Rasulullah mu ne ko mbooleem nag xeetu Rasulullah li Rasulullah gën a ñëpp mu ne ko ñun ñii la moo tax yéen ñii man ñii ñuy tudd di leen tudd ngeen gëne ko ñëpp dal ne ko foq naa bi fawqil Mustafa al mukarrami al mursalina man ma daw min umami kawe gi yonent bi kawe ñëpp gëne leen ko ñu te ñun ñu ànd ak moom ñun la moom lañ gëne ñëpp de waaye njobbaxtalu gënam ga mu ne man mii la moo tax yéen it njobbantalu xeet wi yéen ñii la daal di koy wàcc daal di wàcce xam-xam bi nag di ko léebal ci fi nit toll ne ko phase lisi tasa dori audiif bii walaw kaana axiran aw dayif Amadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko kooku ub làmb fi yéen nu ngeen koy tuddee ñu ne ko Mbàkke mbër kaamil mu ne ko ñi koy topp nag suñ mbër Jaw Pax ne ko ñooñu Mbàkke ay soq lañ tudd mu ne ko xanaa wegees na leen de suñ mbër Jaw Pax ne ko waaw Mbàkke mu ne ko lu ko waral mu ne ko xanaa tudd gi ñuy tudd mbër kaamil di leen tudd rek ñu xam ne mbër kaamil ku mu bàyyi nga di ko topp jàngal na la li muy daanee nawleem loolu lañ leen ragale rek Sëñ Tuubaa ne ko man ngeen di lépp man mii noonu ngeen demee ak man fu ngeen wàcc ci pays yàlla yi noonu lañ leen fa wegee ndax man mi ngeen di àndal ñu may tudd di leen tudd dal na ko waaye loolu ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko di sama waxi bopp de sunu borooma la ko jàngal boo demee ci sóoratul Kahfi xajub asaabul Kahfi ab xaj dong la li xaj yi def lay def mu mel ni xaj yi waaye tawfeex gam am ba buñ ne asaabul Kahfi ñaar lanu ñett lañu mu ne ñooy xaj bàyyi ñeenteel ba buñ ne asaabul Kahfi juróom lanu ñu ne kon de xaj bàyyi juróom benneel ba
bu ne asaabul kahfi de juróom-ñaar lanu nee na ñu ne xaj ba de moo leen juróomu ñetteel mu ne loolaa may xaj ba mu am lu xaj yi mënta am defut leen lu xaj defut bàyyiwul lu xaj bàyyi waaye tudd gën koy tudd di tudd asaabul kahfi moo tax ñu boole ko asaabul kahfi lu leen dal dal ko moo tax mu ne ko fa kalbu ahlil kahfi shahidun lisa gën gii ma gën boo yonent bi gënee ma ku dul moom yéen it ngeen gënee ko ku dul yéen mu ne ko mooy la dal asaabul kahfi ak seen xaj fa kalbu ahlil kahfi shahidun lisa li may wax xajub asaabul kahfi mooy seere si xiina xada an xayrihim muntabisa na xajub asaabul kahfi ëllëg kenn du ko tàggale ak asaabul kahfi àjjana lan dugg moom it àjjana la dugg rek ñu ne ko lu tax Mbàkke mu ne fa zikruhu bi zikrihim xat xorina fa awsuna sabqa bihi tabayana ndax tudd gënuy tudd asaabul kahfi di tudd xaj bi seexale ko sëñ Tuubaa mu ne na ngeen xam ne seexale googee ginnaaw moo ko may xaj bi na ngeen xam ne seexale gi ñuy seexale sama tur wi ak seen tur moo leen may ngeen gën ko dul yéen fa awsuna sabqa bihi tabayana waa dama ne kon li may wax leer na ci seeni xel voilà xam nga loolu lépp lu ko may sëñ Tuubaa lu ko yàlla cautionné ma wax leen ko makaarimul axlaaq yonent bi sëñ Tuubaa doon xadimam moom moo wax ne bu estu dañ maa yónneef na ma c'est impersonnel forme impersonnelle la jël yónneef na ma li utammima li ngir utammima ma mottali makaarimal axlaaq loolu lan lay firi mooy yonent yi ma jiitu yëpp ku ne andi woon nga benn brique ci makaarimal axlaaq kon kañ makaarimal axlaaq mooy àddina ginnaaw yonent yi tabax makaarimal axlaaq rek d'une manière successive alternative looloo leen fi andi woon ku ne andi nga benn brique teg kii andi mocce brique fi mocce brique war a dugal kii andi xeer andi kii takk fer ñu defar ñuy tabax bi ñii di indi brique ñi indi fer ñii di indi yëf tabax bi jël forme di jël forme ba ko gis xam ne kër la palanteer yi génn na bunt yi génn na xadd rek moo ci des ñu yebal yonent bi ne ko xaddal foofu mu yor nag njariñal kër nag am na forme kër waaye jariñu gu ko ndax ginnaaw mënta téye taw mënta téye naaj mënta téye ngelaw kon mëtagut kër xaddu ko nag li cër di jariñ mu jariñ ko te annoncé ko nag mu ne bu istu li utammima makaarimul axlaaq moo ko wax de li ma tax a ñëw mooy ma indi makaarimul axlaaq kon kañ waaraate yu bari yi lu muy jariñ waaraate yu bari yëpp li muy jariñ bu ndeem ci ko waaraate bi am na njariñ mooy ñu def makaarimal axlaaq ci nit ñi loolu rek a tax yonent bi ñëw te li tax yonent bi ñëw rek mooy mbir mi bu istu utammima makaarimal axlaaq kon makaarimal axlaaq ndekete li ñuy wax lépp ay ndab laa ci décor ak lépp substance bi ñu soxla bi ñuy def ci ndab li tax ñuy wut kubéer tax ñuy wut morso di ko takk lépp ndekete makaarimal axlaaq dong la makaarimal axlaaq ñàkk gi ndekete mooy tax malaaka yi la aadama waxan di doon dëgg ba faaw makaarimal axlaaq am gi moo tax la sunu boroom cautionné woon sëñ Tuubaa di am ba faaw yéen a ngi suivre sama démarche makaarimal axlaaq ak ñàkkama am mooy waral échec gu aadama kon malaaka yi day mel ni dañuy yey yàlla makaarimal axlaaq ak amam mooy waral la yàlla cautionné woon Sëriñ Tuubaa ne alamu maa laa ta'lamuun feeñ ñëpp gis ko kon makaarimal axlaaq mooy lépp makaarimal axlaaq boobu nag nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee
ñaar da koo seexaleeg leneen da ko wutalu seex makaarimal axlaaq seex bi lu mu doon lan mooy seexu makaarimal axlaaq ndax dafa meloon ni seexu makaarimal axlaaq daa bokk ci makaarimal axlaaq waaye seexu makaarimal axlaaq daa rëy ba Sëñ Tuubaa da koo génnee def ko ci wetam mu di seexam moo tax mu ne wa ab lanaa makaarimal axlaaq ñu ne ko lan mu ne ma atta ànd ak ay teg daal di koy tudd mu mel ni makaarimal axlaaq daa am jëmm joo xam ne mënta dem te àndut ak moom mënuñoo tàggoo te mooy ay tekki mu mel ni kon makaarimal axlaaq mooy trésoru l'islam mooy sa raison d'être mooy garantie nit ci kaw suuf ndax bu ko nit ñàkkee ci lay jël ay bomb di rey moroomu nitam bu ko nit amee ci lay togg ay ndab di teral moroomu nitam ni Sëñ Abdou Karim di def di toggi ndab ak passion di woo ña ca mbedd ma ak ñiy ñaanlu si ne leen ñu xaar xéwal yi léeg-léeg sax mu ne nan xéwlu ba nit ma ñaanal leen ngir bañ ñu dem mu ñaanal leen rek ñu yàkkamti daw da leen fay téye mu forcé leen ci ñu añ ba nit mu ñaanal leen waaw kii defari bomb yu cher di ko def ci avion yu cher di ko largué ci ay nit ñu la defu dara kooku mi ngi nii di benn tableau ngi nii mooy xaalis ni mu neexee ñëpp di ko am di ko denc di ci garantie seen avenir di làqu ci xaalis donte leen xaalis du teree feebar du teree dee du teree am problème waaye am na ñoo xam ne defe nañ ne xaalis mën naa faj loolu ba ñoom dañuy def ay taaxi xaalis di ci làqut ci démystifier xaalis moom ba bu ko yàkkamti na koo am ba togg ay mbana di ko jox doomi aadama yi ñuy xewlu ñaar ñii mooy malaaka yi dégg nga li wax ak yàlla rek ah xam nga benn affaire bi compliqué wul waaw yow yaay topp raisonnement bi rek makaarimal axlaaq boobu Cheikh Ahmadou Bamba da koo denc ñaan ko yàlla wa ab lanaa makaarimal axlaaq yi ñu ne waaw mu ne ma atta addu bi na ànd ak teggin de bi laa si xaaxi te mun xaroo mun tàggali ko bañ na ba dolli ci sax mun tàggali ko nag fa mu nga loolu ak fedd lii la makaarimal axlaaq boobu Cheikh Ahmadou Bamba def na ko ci doomam yëpp def na ko ci taalibeem yu mag yëpp def na ko ci ay soxnaam def na ci ku ko jegee ak moom def na ko ci fas yi mu daan war lu Sëñ Tuubaa laal rek am na teg lu Sëñ Tuubaa laal am na teggin lu Sëñ Tuubaa laal am na barke waaye ana ku ko ëpple bu doon patrimoine la di ko sëñ bi séddalee ba noppi capital ba fa mu ko jëlee nga xam ne du fa jeex fan la kan la sëñ Fallou Mbacké moo la sëñ Fallou ay teggin akuk taalube ak makaarimal axlaaq moo ko ëppale ñëpp lim ci yor bul jeex koo koy dendaleel bu ko def de boo ko defee yaa ngi ci erreur bu rëy te la nga cey jëlee du baax ndax doo gis kemam ku mel ni moom doo ko gis ci àddina bi sëñ Fallou Mbacké c'est l'homme parfait sëñ Fallou c'est l'homme parfait mooy boroom xol boo xam ne yàlla jublu mu set wicc yàlla lànk mu am benn tâche yàlla moo ko protégé
loolee Sëñ Tuubaa wax yonent bi moom la ko yàlla delloo ci boppam mooy barawul badiihu min xayri jamaal bi yàllay concevoir Sëñ Fàllu dafa dàq lu dul taar ba taar des fa mu def conception bi ci taar bi wa saanuhul xuddoosu an xayri kamal bi yàllay concevoir Sëñ Fàllu dafa dàq lu dul mat ba ak manqué sori ko mat rek des fa mu defare ko Sëñ Fàllu ab taar ak mat la ko defare defal ko jikko joo xam ne mbindee fi yàlla yépp Sëñ Fàllu Mbàkke ëmbal na leen jàmm ba pare di leen ko wutal xam nga yeneen nit ñi jàmm rek baax na waaye di ci xëy nag moo def Sëñ Fàllu Mbàkke ci luy jàmmal jaam ñi ci lay xëy ci lay gont ci lay fanaan di jaamub yàlla boo xam ne doomi Sëñ Tuubaa la waaye mayug yàlla la ci Sëñ Tuubaa attention Sëñ Tuubaa nee na bi ma yàlla wanee Fàllu ci ay péyam nee na gisuma lu mel ni moom sunu borom ne ko lii mooy sama ngëneel nee na foo gis ngëneel ci fii laa ko jële may ko ko nee na Fàllu mel ni lu may jommal rek wet gu ne mu wër ko fa rek mu mel nii mu mel rek nee na sama borom di ma ci nopp ba càgg mu ne ma moo ne day ni yonent bi sàkkoo woon ma def la ngay Xaadimu Rasuulam mu naa mu ne mu kii de noonu nga koy sàkkoo noonu laa la ko mën a maye de mu bokk ci yow ma xam ne kii bu ma ko amee gën ñëpp la Sëñ Tuubaa nee na ma mel ni ku ko tayut nee na may jaamu yàlla di ko sant di ko jaamu di ko sant ba sunu borom ne ma dinaa ko boole ci yow nee na ma gën a doubler sama effort mu ne ma Chaabaan wala Ramadan Chaabaan wala Rajab laa la koy jox nee na ma gën a góorgóorlu mu ne ma Rajab sax lay ñëw ma nee na ma gën a tee góorgóorlu ñëpp maa gën a laaj Fallou Mbacke bàyyi Cheikh Abdou Karim mbooloo mi nee na noonu la ma ko sama borom di jàppe may gën a góorlu ba mu wax ma bis bi muy ñëw far muy Kazu Rajab daal ne ma préparé ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab la lay gànn te boobu Sëñ Tuubaa yàkkamte na bi mu xamagut loolu ba woo Sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ko Abdourahmane mu ne ko Mbàkke mu ne ko kaay defal ma xalwa daal di defar lum néeg ñaan ci bopp Sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ko demal jàng li ma la wax Sëñ Abdourahmane dugg ci biir jàng li ko sëñ bi wax ba waxtu génnam jot mu génn moom Abdourahmane mu ne ko Mbàkke mu ne ko loo gis mu ne ko Mbàkke gis naa jant bu feeñ ci sa bëccëg nee na sëñ bi da koo gëdd sax li muy xam wóolu xelam da koo gëdd ndax ni ko mbir mi njor Abdourahmane mu ne ko Mbàkke mu ne ko bëccëg am na jant mu ne ko Mbàkke bëccëg am na jant sax moo tax mu tudd bëccëg waaye beneen jant da caa dolli ko muy Sëñ Fallu. ñooy jéegu ci kàddu yi bu baax a baax mbooloo mi dañ fay jotoon a rotal ay laaj ñu bëggoon sëñ Jaaji bala moo dem mu leeral ñu ci waaye question yi nag dafa bëri te comme dafa guddi ñoo fexe tënk rek tànn ci ñeent yoo xam ni amaana dana dajale li mbooloo mi bëggoon a laaj dëgg waaw kon ñooy jéegul ci kàddu yi ku njëkk ki dafay laaj mu ne quelle est l'essence de la notion de makarimul akhlaq et comment faire pour pouvoir bénéficier de ces vertus. waaw kooku de laajam bi am na solo makarimul akhlaq son essence waxoon naa ko léegi c'est l'esprit et la mécanique de l'islam, l'esprit de l'islam, sa raison d'être et sa mécanique mooy sa fonctionnalité kooku c'est l'essence de makarim al-akhlaq ndax l'islam ne peut être ni ne peut fonctionner ni ne peut servir sans makarim al-akhlaq. Si l'islam était un être, ses lois en seront les membres, mais son âme
serait Makarim al-Akhlaq. Makarim al-Akhlaq, c'est comme l'âme dans l'être humain. Donc, c'est ça l'essence de Makarim al-Akhlaq, muy les vertus morales agréées par Dieu, les vertus morales qui font de l'homme un être supérieur, un homme digne d'être le vicaire de Dieu sur terre. biir laaj bi rek dafa mel ni lu ëmb ñaari laaj mi ngi laajte comment faire pour pouvoir bénéficier de ces vertus. Wow, comment faire pour pouvoir bénéficier de ces vertus? C'est simple, il faut s'approprier de ce trésor-là, de Makarim al-Akhlaq. Donc, il faut se désintégrer dans Makarim al-Akhlaq. Il faut détruire l'ego et le moi interne, les moi alternatifs. Il faut les détruire. Détruire l'égoïsme au profit de l'amour de Dieu, à travers l'altruisme même. Atteindre l'amour de Dieu et son agrément à travers l'altruisme, l'amour des autres. Et cesser d'être le centre de la vie. Se départager, se défaire de l'égocentrisme. On ne peut pas être adepte du Makarim al-Akhlaq et être un égocentrique. Donc, ces termes d'individualisme-là, qui favorisent le néolibéralisme, qui est un comportement de consumisme, hein, qui alimente l'ego et l'âme charnelle, c'est de cela que le mouride doit se défaire. Les mourides ne peuvent pas être des consommateurs, parce que le fait de ne pas être consommateur, c'est ce qui dérange les néolibéralistes. Toutes ces guerres que vous voyez, ce n'est pas parce que les Américains n'aiment pas l'islam ou pour que l'Europe, ça ne les importe même pas. Que les gens prient ou ne prient pas, hein? Ça ne leur fait ni chaud ni froid. Qu'est-ce qui les dérange? Ce qui les dérange, c'est que l'islam, le mouridisme, incite les gens à partager. Et le sentiment de partage freine la consommation. Quand 20 personnes vivent en harmonie dans une maison, ils utilisent un seul frigidaire. Le néolibéralisme tend à diviser ces 20 personnes en 20 individus qui achètent chacun d'entre eux un frigidaire. Vous comprenez? Ils ne font pas la guerre à l'islam. Ils font la guerre au système de vie de l'islam. C'est deux concepts qui confondent les gens. Donc il faut s'approprier du Makarim al-Akhlaq. Il faut se défaire des complexes occidentaux. Il faut se défaire de ces dérivations de la culture judéo-chrétienne. Et beaucoup d'entre nous, à travers la langue française et les langues occidentales anglaises et espagnoles, nous sommes des adeptes de la culture judéo-chrétienne. Et nous nous appelons des musulmans, nous appelons Mustafa, Ibrahim ou Moussa. Mais en réalité, nous sommes des adeptes de la culture judéo-chrétienne. Parce que au fond de nous, nous rêvons du même rêve que les Américains, American Dream. Nous tous, nous aimons l'American Dream. C'est la vérité. Et ça, il faut donc se conscientiser, visualiser ce mal-là au sein de nos êtres et nous en défaire. Nous devons être des mourides baol et fiers de l'être. Épouser notre culture d'un mariage homogène. C'est ça ce que nous devons faire. Et ne pas cacher des rêves d'American Dream au sein de nous, hein, et montrer aux gens, hein, que nous sommes des adeptes de Cheikh Ahmadou Bamba alors que nous sommes des adeptes, hein, de l'American Dream. C'est ça notre problème. Chacun de nous, et quelquefois ces rêves-là se laissent voir. Notre façon d'admirer une voiture. Ay boy, auto bi ma gis. Non, auto bi ben la quoi. Auto bi show dafa mérité. Xoolal déformation boobu.
oto bi mënul murite. non c'est pas possible. oto du murite. jërëjëf deuxième question bi day laajte moom xam naa ne li ko jaaxal mooy la crise bi nga xam ni seetlu nañ ko dans l'éducation muy laajte quel est l'impact du Makarimal Akhlaq dans la recherche de solutions concernant la crise de l'éducation. waaw góor jërëjëfati question yëpp c'est des questions pertinentes yoo xam ne vraiment ça m'honore parce que mi ngi wane ne yéen ngi doon suivre li ñuy wax. xam nga bu nit ñi wax ne sëñ Touba mooy solution te man waxuma ko yàllaa ko wax te yaakaar naa ne démarche philosophique bi ma def jële ko ca malaaka ya ak aadama bu ngeen ko suivre man yaakaar na étayé naa très fort solidement man samay wax kon du waxu daanukat ñu naa sëñ Touba moo fi des ci solution école bii muy wax ak crise bi demal nga jàng na jul xadaayil xawaay si nga gis sëñ Touba li muy jàngale ci yar ak teggin di ko jàngal kiy jàngale di ko jàngal kiy jàng demal ci xat si da nga ñëw xunkaat yi man nga xam ne dama wax ne bu Sénégal doonoon Sénégal te li ñu dal muy feebare tubaab yi bëggu tubaab yi ba teyuñu ko bu ñàkkee dong la ñuy dungoo doon ay taalibe ku ci am léegi européen ngay doon ah boo ñàkkee bawol ngay doon di làkk ay olof yu xóot dégg nga di sol ay dàlli yu garaaw waaye boo yoree dara tàmbali di rouler R yi dégg nga li ma wax di wax yeneen yooyu lañ war a baax dañu war a bàyyi di trahir suñu idéaux kon kaati man dama ne bu nu dañoo waroon école bu ne classe bu ne bala ngaa tàmbali ñu jàng kon di nga xam ne ab élève du grève ndax grève sa njariñ rek la sëñ Fallou ko wax ku la dugal ci grève dégg nga li ma la wax grève sa njariñ la dugal ay affaire grève yooyu notion révolutionnaire nga xam ne tubaab yee ko dugal suñuy bopp diñu royloo Che Guevara diñu jàngaloo Lénine diñu rey ci Karl Marx ñun yooyu du suñu yëf waaw mu ne ku grève looy lay waaw looy lay amoo lay grève sa njariñ la léegi sëñ Tuubaa dal ne kon kaati man li durri wal boobu sax lu la mën a naqari ci école bi lu fa mas a doon sa lor sëñ Tuubaa bu ne nëbb ko boo ko waxul kenn du xam ne naqari na kon kaati man li durri wal boobu sax ñu ne ko mbag lii nga nuy nëbbuloo te metti lool buñ koy def xanaa jëfe sa ndigal rek kon ñu fas yéene jëfe ndigal buñ ko nëbbee ndax mën nga noo laay biir luñ ciy jële mu ne kañ automatiquement mënta ñàkk tanal di nga am xas dan objectif bi la yóbboon ci école ba kenn mënatu la ko xaj yaa ko jënd boo amee objectif bi mu ne loolu baatin la saayir sa nag muy manifestation ba muy am mooy lan moo tax loolu ji la maas ga nga àndalante defu ñu ni yow nga kawe leen yaa mu taal dañuy mujjee rek mais diw sawaay bu ñuy naan ataaya mu ne gisoo ko ni ñoo bokkoon classe sawaay ngi nii xaalee ngi nii gis nga xaali ma ne xaali gisoo xam nga fan la dëkkoon koñ boobu nekk suñu ginnaaw kër gisoo benn maire bu dëkkan foofu noonu liggéey mooy yaayam di joxe données yooyu di jaay fa maire daan jaay gerte ni ak ay soccu maire nii mooy yaayu xaaj foofu la ñuy mujjee fekk ñoo bokkoon classe mais na la xaali jàngoon di ko def yow jàngoo ko woon defoo ko loolu la sëñ Tuubaa di jàngal ci kunkaati ma ak yeneen waaye kon ñun fu lu ñuy laaj ci solution ñun solution bi dañ cee toog nit nan lay toogee ci solution ba pare ne day faju ni ñun ñoo ngi toog suñu solution da ngay xool ñi sëñ Tuubaa yar
daara yin jógee nin réussir ak jàmm ji ñu am ak réussite sociale bi ñuy am soxna yu bari la ñuy yor te duñ xuloog ñoom jur doom yu bari te kenn du ci sàcc kenn du ci def lu bon ñooñu ñii jànge ci tubaab yi te xamuñu lii sëñ bi jàngale benn soxna buñ ko yoree ci xuloo leen dëkk ci leen dëkk de ci neexalaate leen dëkk duñ dégg baat bu neex duñ ko dégg ci soxna si bu doom yi màggee duñ ko ci dégg te lu réer ci réew mi ñoo ko jël ah seetlu ne xoolal ñun buñ doon étudier rek d'une manière pragmatique mbirum sëñ Tuubaa soriwul loo ciy nattable kañ da ngay xool ñi yaroo ci moom jóge ci moom nin mel nga xool ñi yaroo feneen jóge fa nan mel sëñ bi kañ bii xam-xam nag soriwul ah na ngeen topp makaarimal axlaaq ku ko ci topp barki sëñ Tuubaa sa dund texe lay doon yeneen tendance yi bu leen ko topp tendance yooyu yëpp tendance yi seytaane la ku xamul fu mu jëm tubaab yi lu nu xewal bu nu doxee tuuti mu sàppi ñu xewal leneen ci xewal ak xew yi lañ dëkk sëñ Tuubaa lii mu xewal ba mu fi ñëwee ba léegi xewiwul te bis mu ne mu gën a neex kon kay lu ngeen di dem di topp tubaab yi bu leen rusa dooni bawol bawol doon leen ko bu leen denc ci seen biir ay American Dream c'est une utopie du tous mouridisme c'est une réalité ñëpp ci teg seen bët asalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo ngi jégalu waaye des na benn laaj rek xam naa moom nga tëjee ko laaj bi nag moom day laaj quelle est l'importance des étudiants dans la vulgarisation du Makarimal Akhlaq. waaw xam nga les étudiants c'est la classe prédilecte préparée pour vulgariser Makarimal Akhlaq parce que Makarimal Akhlaq c'est une série de notions très profondes de la moralité, voire même de l'spiritualité. Donc pour saisir, comme l'a souligné un d'entre vous dans une de ces questions, l'essence ou la quintessence même de cette terminologie de Makarimal Akhlaq, il faut une base très solide d'un enseignement qui te permet au moins de comprendre certains termes, de comprendre le civisme, de comprendre la morale, de comprendre l'éthique et la déontologie, de comprendre la spiritualité. Quelqu'un qui n'a pas les études d'un étudiant arrive très difficilement à comprendre ces termes-là. Donc, votre cursus scolaire, voire même universitaire, est une base très solide. C'est une préformation à la compréhension je dis, de ce que c'est que Makarimal Akhlaq. Donc vous, qui mieux que vous peut vulgariser Makarimal Akhlaq? Personne. C'est vous-même qui êtes en mesure et sur le podium qui permet de visualiser la grandeur et l'importance, l'indispensabilité de Makarimal Akhlaq. Parce que c'est vous qui comprenez tout ce jeu terminologique de l'État, de la Constitution, de la République, du citoyen, de l'individu, de l'homme. Vous, c'est vous qui pouvez faire ces différences-là. Donc c'est vous qui pouvez incorporer Makarimal Akhlaq dans les différents organes d'une société. Donc, l'étudiant,
c'est l'élu. Vous êtes des élus qui peuvent vraiment faire profiter makarim al akhlaq, hein, le reste de la société. Kon sëriñ bi